làmb yi nga xam ne mooy ambulance ñuy waaj a dugg tey ci fas yi su si nekk am loo teg ci loxo mbër nan nga gisee jëf yi nga xam ne moo ni mel. waaw avant tout asalaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Merveille Thiès yëpp ak waa Thiès Merveille xam nga nu ñu ko tuddee en tout cas daal Merveille la waaw du nuyu waa Thiès yëpp vraiment rafet initiative bi tey nag ñu ñëwoon jël décision dem fil seeti autorités yi ndax sunu mbër sunu rak sunu frère ambulance am combat war a bëri ak Garga 2 mu ne combat boo xam ne vraiment xaw nañ cee wét nag waaw xaw nañ cee wét ñu bëgg gars yi ñëw jàpp ci xam nga loolu daal la waaw ñu préparé waagel loolu kese la. wéetaay bi maanaam wéetaay bi dafa war autorités yi dañ cee jàpp. waaw autorités yi mais xam nga nag bon depuis que le président Macky Sall wax ni moom deful troisième mandat gars yi bari na seen fit daa xaw a dem waaye ku am yàlla ku ñàkk yàlla ñun kees lañ dëkk ay doomi kees lañ te ay nitu kees lañu ku ñu may ñu jël waaye ku ñu saraxit ñu jël ndax dara soxla ndimbal zo waaw Safi waaw salaamaaleykum maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp nag waaw comme ni ko Safi sama rakk waxee suñu rakk dafa xewle muy Matar Mbaye ambulance di tête fii lu écrit bëgg sa waajur amoon combat nag moom ak Garga 2 fële ca Dakar te xam nga ne jamono ji fi mu toll nii combat dafa metti ñu jógoon nag tey pour bëgg na ket nag képp koo xam ne mën nañoo jàppale ci xalaat sa doole poos moom la ñuy sàkku tey moo tax ñu déparé fii tey nag bëgg a dugg Thiès comme waa Thiès nag wax nañ leen ko woo leen toog xaar leen ñëw ñu dañoo bëgg a jóg ñun nag fekki leen ñu bëgg na ko am sa fukk ak sa juróom ak sa ñaan gu baax nga jox ñu ko ñu fas yéene ko yóbbu Dakar incha allah dem daan Garga ndam lu seddu guy ñuy woo waa Thiès nag autorité dama leen di wax na leen gone yi bu ñu amatee bis tey leen génn tey la génn di leen jàppale da ci am solo lool ndax gone yi kat ñun moom la ñu am xañ na nag gone yi yéen it léeg-léeg ngeen soxla leen bu ngeen leen di soxla nag day fekk nag béyga buñ soxlaa ñoom ngeen mën leen a jàppale su ko defee ñun ñi nga xam ne dañoo ne ci ginnaaw gone yi ñu mën ciy jàpp ñu ngi woo ñëpp nag suñ dégg nag nekk fi ni bëgg a dugg wax ak waa Thiès nag bismillah Mbaye waaw mbokk yi salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu à travers Merveille TV tey nag defe naa ne jotaay bi ku ko gis du jar ngay laajte lan moo xew li xew mooy suñu rakk moo xewle doomi Thiès moom moo xewle moo woote muy Matar Mbaye ambulance mu jëm ci bis bu mag Thiès nag ñu gën leen a xam ci loo nga xamante muy nit ñu bëgg ndam nag dafay jaay ndam li muy jaayee mooy mbër mi ngi ci li ko war depuis 6 à 7 mois mi ngi ci préparation dem na fi Mbour liggéeyi li ci des mu ñëw eggale ko ak ay mbokkam ak ay xaritam ak ay magi mbërëm ak ñëpp ko ci mel ni Safi Dieng ak ñeneen même entraîneurs yi nekk ci yeneen écrits yi ñoo ngi déplacé wu di ñëw di ko jàppale li war a nekk ci moom lépp nekk na ci waa Thiès nag ndam rek lañ bëgg mais ndam dañ koy jënd te ñoom duñu mun dafa mel ni yorul njëg gi ñàkk yor njëg gi mooy doomi Thiès day waree ci dëkk bi di dem Dakar mais autorités yi nekk ci dëkk bi ñun ñoom rek lañu yaakaar suñu jógee ñun la ñu soxla ñu nekk seen ginnaaw suñu wooyee ñu jóg kon ñun su amuñu lu dul làmb amuñu lu dul suñu mbër yi liñ leen di ñaan mooy heure bu mbër yi jógatee dama bëgg gis leen ci seen ginnaaw ñoom it ñi ngi woo nag ñëpp amul xàjj ak seen tudduñu kenn bàyyi kenn écurie yëpp la ñu woo mbër yëpp la ñu woo mais plus particulièrement nag suñu maire dëkk muy Babacar Diop comme mooy maire dëkk bi lu ñuy wax ci moom lañ koy ubbee moom lañ koy commencé suñ ta jógee teg ci ki nga xam mooy Yankoba Diatara di ci jógee daal ci teg ki nga xamante ne mooy Habib Kane Ablaye Dieye maanaam dañuy bañ Safi di tudd benn tur di bàyyi ka ca des ndax soo ko defee mais mbé képp ku nga xamante ne rek ku nekk ci dëkk bi la ñu ngi lay woo ubbi nañu suñuy bunt tëjaluñ ko kenn kon nag Safi gars yi ci des tuddal ma leen wool ma ñëpp bàyyiwuñu kenn mais nag ñoo moom suñu làmmiñ wi nag lépp luñ nit defal dinañ ko wax waaye képp ko deful ci ñu nit suñu ñibbisee Thiès it ci kàttanu yàlla ak mbaaxam àddina bi dinañ dégg barke ñoom yonent bi saaba ma ne Kajoor yàgg naa ki jàmbaar ndax xam ngeen ni fii la jëri joon ne reewoon lu ko mën a en 1856 ñu am aéroport am garage am AIBD am Carrefour kon Thiès yàgg naa ki jàmbaar waaye bu leen fàtte ni ngoon keroog googee ki lay wax da damel Samba yaay Fall ànd ak Serigne Dieye fii ci gaar bi def fi li nga xam te ji mooy histoire mag boobu ñu fi defoon ndax ñetti jàmbaar yooyu bi ñu defee def rek commandé ba pare avant nga dugg ci biir bi dañoo fekk di fi wax maire Anta Faye jël ci moom caaf maire bi amul wekket bi nee ba Tivaouane lan ni xaaral ndax maire bi bu ñu ko dugal xaalisam mën na ne ñetti jàmbaar doona daw ci la ki ñëw Serigne Dieye ak ki nga xam ne tey jii mooy damel Samba yaay Fall ak machine Serigne Dieye ñëw fii ci gaar bi joxaat maire wekketam ni ko ñun ku ñu yëpp ku ne dañoo fekk nga ñelaw waaye ku ne ñi nga xam ne ay jàmbaar lan kon Kajoor nekk Kajoor suuf si nekk si fu jor la jot taawla maa jor jëri joor ñe def loolu kon fii ci Kajoor jërë ngeen jëf gars yi jox président Fatou Kelle bu sànni ci kaddu. salaamaaleykum gars yi maa leen nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam waaw
ñun nag am ñu lu ñuy def lu ne gars yi wax nañ lépp lépp liñ ciy doole mooy que dañuy woote rek di gën a woo gars yi di gën a ñaax gars yi te xam ne carrément ambulance moo ñu ñor doomu dëkk bi la doomu Thiès la ku ko jàppale war nga kaa jàppale ku ko jàppale war nga kaa jàppale ndax Thiès boo déggee ñu bu dee wax Thiès ay mbër jamono ji waxatuñ fi kenn kon moom moo fi taxaw pour représenter drapeau Thiès ak ay magam gars yëpp ñoom Modou Anta ñoom ñëpp ay ñoom Boy Jaxaaw gars yëpp a ngi fi mais dañu pour l'instant nii ambulance rek moo fi mën a taxaw représenter Thiès mu doon leader boo xamante ne si mat na sëkk waaw le 30 juillet yàggatul suba ñu war a préparer suñu open press di si woo ñëpp nag képp koy autorité ku nekk ñu ngi la ciy woo waaw wasalaam. noo koy def. nu ngeen koy def koy. jàpp rek waaw. risque la ragal lu ma def. ragal du jéggi raay. loolu la gars yi wax. gannaaw rek ma ne moom. président waaw wuy ma. xam nga tey dafa am tey dañoo jëm ci combat bu mag. léegi nag comme ci combat bi lañ jëm te taax kaw la ñuy wax. taax kaw nag kenn mënu koo def mënu fee def dara te commencé wuñ ko fii. te comme seen rakk yi bëre di ambulance ñu jógoon nag tey pour waajtaayu combat bi ci lañ nekk muy doolee poos muy xalaat muy lu ay def rek bëgg nañu ci lañ jógoon nag tey pour jóg ket mën a dem ci combat bi. waaw alhamdulilah rabil alamin dañuy sant yàlla julli ci yant bu baax a baax combat bi moom suñu combat la waxuma la combat bi combat Thiès la parce que ñun combat bi xam nañ fi ñuy yóbbu parce que xam nañ fi ñu ne te ku ci nekk jaral na la ñi nekk ci kër yeeg ñi nekk ci bité ñi nekk place liggéeykaay yëpp xam nañ leen combat bi jaral combat bi lu mu laaj rek ñun dañ koy joxe lu mu laaj ñun dañoo pare pour tout man ba ma gëjee def stade kenn xamul kañ la mais dama pare pour dem stade bañ naa ko ba dama ne sama gars yi nekk Dalifort dama ne leen xaar leen ma buntu stade dama am combat mobilisé wu leen yéen waa Dalifort ngeen xaar ma buntu stade loolu laa leen wax pour ñu ñëw jàppale ambulance parce que man fii laa juddoo Dakar laa yaroo maa ngi yaroo Dalifort ay ñoom kaw si samay booy lañu booy bi daan booy bi daan bërki démb kii booy bi daan kii sant ñaa Cheikh Niang booy bi ko daan maa ko tudd sama doom la sama jarbaat la dama leen mobiliser leen ni ngeen mobiliser woo ngeen ñëw buntu stade xaar ñu fa dañu am combat ñu ne ma grand loolu du dara dégg nga kii suñu bakkan dañ ci teg def leen loolu daa xaw ñëpp ay joxe ñëpp ay génn joxe man su ma ba damay ànd ak poul bi ñëpp ay joxe maa ngi ni di ñëw rek mbur waaw mbur kon moo xew combat bi la ñu jëm nag di ko waaj léegi yow luy sa xalaat ci combat bi maire ak loo yóbbante ambulance ak loo koy digal ak loo koy tere lu may digal ambulance gannaaw bañ sant yàlla jël ci suñu sang bu tedd ba sa Medina di sant Pambay mii ndax ku ñàkk ñaan la Pambay fa mu bëgg àgg yàlla na ko fa yàlla àggal fa mu bëgg mata avancé ak fa mu ko bëgg mu àgg ko fa yàlla na ko fa yàlla àggal yàlla na ko fa yàlla may lu kawe suñu njortu di wax nag mata na dëggal boppam rek waaw comme ko daan jaar rek dóor mu daan rek ndam li ñëw teeka na dëggal boppam yàlla ndam li ñëw teeka ñu ragaluñu loolu ñun waa teeka ragaluñu loolu sa kanam a kanam a kanam sa kaw sa kaw sa kanam sa kanam a kanam a kanam ma taal sa kaw sa kaw sa kanam sama mbokk yi ziar naa leen ñëpp vraiment def ngeen lu rafet ñu ngi leen di sant di leen remercier di sax si ngeen def nice na trop vraiment Matar rek day suñu rakk ju baax wax dëgg yàlla yàgg ak ñun waaw dëgg yàlla yàgg ak ñun trop depuis muy doon tout tànk ba léegi ñoo ko yar Matar mu doon lu ndaw mais doon jantal man nag jantal boo yaru ba pare bëgg li muy def gëm ko bu xool Matar xam ne champion la xool jaar-jaaram palmarèsam bi muy door a jóg ñi mu terrassé ñëpp door a jóg nga xam ne ndaanaan la après tolof-tolof day am nag mais après moom loolu da koy yee da koy defaraat waaw fu mu bëgg nag yàlla na ko fa yàlla yóbbu yàlla na ko yàlla defal ndam may ko xéwal may ko sutura yàlla na dund ba ndil ñu drapeau bi ñun Matar la ñu am marqué Serofal amuñu leneen Matar point pour muy leer ak sa jaajëf gën kii war naa mën a def lépp Pape mën na ko waaw yaay Pape yaa def lépp bu la gisee rek jël mooy yow moom suñu kër baax la vraiment ndeysaan jàppale man ay Matar Gueye bàyyi li mënoo wax amoo bay de Fan Best FM non
Lamine dafa moom laa ko wax dama ko ni dafa am loo xamee ne lamb fi ko moom muy lamb dëgg-dëgg mooy zone nord Médina Fall ma ni ko lii ñuy toxal mbappat yi di ko toxal loolu du yoon mbir mi da ngeen koy teg dégg nga dafa am loo xamee ni moom par force la puisque di ay jaxaaw ak di ko toxal ay instant ak yooyu yëpp fii dañ daan tëgg mbappat 9h ba 6h du matin waaw dama daan tëgg ñoom Mbaye Gueye ak Moustapha Gueye di jógee Dakar di ñëw di ma fekk fi ba 6h du matin ma jox leen fa maa ngi fàttaliku dégg nga guddi gi Moustapha Gueye dëkkee As Mbaye ma ngi noonu maa ngi fàttaliku Omar Diouf ak Abdallah ma ne ko mbappat foo ko mën a tëgg fii mu ne fu dul Médina Fall espace am na terrain am na mais toxal yi ñu koy toxal moo du ne mais dinañ ko teseel Lamine Ndiaye chaque jour nag dama amul numéro téléphone am pour woo loolu dinañ ko dox incha allah bu neexee yàlla dinañ ko wax loolu dinañ ci dox bu neexee yàlla looy digal Matar rek loo koy tere ak fi combat bi toll Matar la quoi wala Serigne Saliou Mbaye mbër yëpp ma gën a tàmm man dama ko bëgg sama bopp yàlla tax barke Serigne Saliou Mbaye dëgg la waay ndax man jox na ma cër jox ma respect maanaam jox na ma gëdaam lu mu métti métti lu mu gaar mu yàqam da taxaw sama bu ne place bi nuyu ma jox ma respect mat sëg barke Serigne Diw waaw man bëgg naa ko depuis may nekk amee la ko bëggoon yàlla ko yàlla may ndam barke Serigne Saliou waaw moom combat moom jaral na ma lu ne lépp lu mu mën a am rek fu mu toll rek incha allah ba naa jàpp ba koro mi jeex incha allah barke Serigne Diw waaw jaajëf Talla kontaan nañ ci yow waaye kii mooy Talla Bambilase a ngi nii kon Baye Talla bëgg nañ ci yow kontaan ci yow waaw dañoo bëgg nga woon ñu sa mbokki bambara yi ne leen naaya dundumke naaya Fatou Matar am combat loo ciy wax ndam rek sant yàlla rek léppay baax yow maa ngi yow ba biir ba ma ko waaw maa ngi yow ba ca biir ba ma ko xam nga ne xam naa la ci espèce ba loolu yàgg na sama xarit mais namu naa la wol ma leen ci bambara te bambara bëgg nga wol ma leen ci bambara bambara baw beewele abala ko ti jaka Matar de ma ka sira combat so ka sira gagner combat la problème ci dala e kañi wallahi e kañi kii dafay wax lu garaaw ndax dafay génn yow ngañ barke Khalifa Babacar soxla mu ko waa léegi yaa ngañ ndax danga bëgg nga koo jël wala ñi nga ko wala ñi ko laa bëgg bëgguma ko lu tax bëgg ma ci mbëri wax ma ci mbëri dama am xaas xooli leneen mooy loolu ngura googu waaw ngura léegi combat bi loo ci foo ci wax dañoo ne ci combat Matar bi ne ci waajtaay bi inshallah bu soobee yàlla sin borom dañuy may ndam bu soobee yàlla waaw non loolu day ñëw waaw ku loolu rafet na kontaan nañ ci ñi bëreel combat bi nekkatul combat Matar képp c'est un combat capital en ce moment moo tax ñu yóbbante ci Matar bu baax a baax ñun li ñu mën mooy lii rek mais moom mooy dugg ca géew ba na bàyyi xel ne waa ji da ko sous-estimé plateau yeeg fu mu ci dem ak moom day mel ni ki muy bëreel pour moom du dara dëgg la te fii yàllaa fi ne dëgg la waay yàllaa fi ne ñu ngi koy ñaanal nag ndam ak lépp waaye na am fula am fayda lu muy def na ko xool bu baax ndax bii day am feneen fu nga yóbbu Thiès moo soxla ndam zone nord surtout ñun ñoo soxla ndam suñu mbëri yi féete côté bii lu ci bëri xam ngeen li ce qui se passe kon ñun dañu soxla ndam loolu nag ñaan dong la ñuy def te affaire lu suñu borom ñu ngi koy ñaan ci barke mag ñëpp góor yàlla yi fi liggéey yëpp ñu ngi leen di ñaan ci barkeem Matar yàlla may ko ndam lu sedd guyu ba dellusiwaat fii di ko defaat ci barke yonent bi di la féliciter ci ndam li nga am fan yi rek dimanche passé rafet na trop ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yeneen ndam topp ci combat bii ñu jëm nag muy combat Ambulance looy wax sa grand frère looy wax sa xarit waaw sant yàlla julli ci yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di nuyu ñi ñu fi fekk yëpp ku ci mel ni suñu grand Safi ak Père Pambay di am contentement ci taxawaay bi parce que lii dafa neex xam nga xewle say mbokk jug say am ni jàmm di jug xam nga loolu rek dafa neex boo nekkoon benn da lay yóbbu fukk waaw di am contentement ci ñëpp di wax ni nañ génn jàppale suñu grand suñu lépp Matar Mbaye Ambulance wax dëgg yàlla doon ku baax doon ku tànkam luwul kenn yàlla xam na ko bi saison bi tëjee ñooy bokk nekk dirier entraîné mu ñuy conseillé di ñu wax lu baax te ku la jiitu ju nekk bu lëndëm moo la mën a wax fooy toogee kon kooku tey jii nii bu amee bis dañ cee war a ñëw taxaw yàlla xam na ni damaa génnoon nii waaye damaa tànk fa ma demoon taw ñëw pour ànd ak gars yi ñu ngi am contentement bu baax di ko ñaanal Matar Mbaye Ambulance combat bi ñëpp ñëw ànd ak moom soutenir ko ànd ak moom dem Dakar yàlla suturaal ko may ko ndam ñu ñëwaat indi ko Thiès parce que ndamam ndamu Thiès la ndamu Matar rek ndamu Thiès la kon ñu ngi woo bépp mbër bépp autorité képp koo xam te ne ji xeebuñu kenn 100 francs dërëm ñaar dërëm ñii ñaan ñëpp nañ ko jàppale ñaan ko suñu borom may ko ndam waaw sànq pomme de terre bi waaw pomme de terre daa baax ci mbër moo tax ma ne sànq pomme de terre bi pomme de terre laa ci dama ci nekkee pomme de terre nag ci biir saako yi dama bëgg képp kuy mbëru Thiès nga nekk ci pomme de terre ci biir saako yi bu soobee yàlla waaw mbër kontaan nañ ci yow rafet nañ loolu xam nga dama ko wax nag nee naa leen Thiès nag booy xamuñu la de
man mi di fekk ci àll ba nga digg diggante ndeer ak ngaay mexe maa la xam moo tax gone yi bu ñu defee ne ngaaka nga doo ngaaka de yàlla def jàmm kontaan naa ci yéen bu wér. internet yi ñu ngi leen di nuyu tey ñoo ngi fii ci marché central nekk fi tey di def ci diggante Matar Mbaye ambulance ak ay fansam mu jublu ci open press boo xam ne suba la ko war a def di waajal bis bu mag mu war a jëm digganteem ak Garga 2030 fii nga xamante ni mooy arène nationale. tey ñu fekk kenn koo xamante ni kenn la ci moom muy Mame Thierno bu intercontinental de négoce muy sonn ci xale bi trop kon donc su ñëwee ba fekk ko ci place am tey war nañ ko dékk suñu micro échangeante ak moom Mame Thierno. waaleykum salaam El Hadj Pape ñu ngi lay ziar di ziar ñi nga àndal ñëpp di gis ne tamit wax dëgg yàlla kontaan nañ ci déplacement bi ngeen def parce que lii tamit yombul ku ci nekk ku nekk rek am na loo war na xëy def nga bàyyi ko susu ko ngir mbër mi kon dañ leen ci encouragé rek di leen ñaal tamit waaw li ngeen ci nam ba tax ngeen koy def yàlla leen suñu borom jàppale. mu mel ni fans club bi yéen a ngi jóg tey ji ñu gis 100% Thiès samedi muy magam ay ñoom Safi Dieng ku mel ni Mamor ay Cere Càq ñoom ñëpp ñu jóg génn ngir accompagner ko taxawaay boobu nan ko gisee. waaye loolu rafet rek kenn mënu koo gisee leen lu rafet wax dëgg yàlla ndax ñoom ñii ñëpp mooy li ma wax sànq rek ku ci nekk am na loo war a def mais soo ko bàyyee ngir mbër mi rek am na fu mu toll ci yow wax dëgg yàlla rafetlu nañ taxawaay bi ñu ci am rafetlu nañ tamit jàppale bi ñu koy jàppale ndax ku ci nekk mën na la ca bañ a fekk mais comme ñu ngi koy def rek wax dëgg yàlla am nañ ci yéene ci moom bu baax a baax seen yéene nag yàlla na ko suñu borom mottali. waajtaayu open press bi war a doon suba fu ngeen ci toll. waaw ñu ngi ci bu baax a baax nekkul sax lu ñuy raay wala lu ñuy fooye parce que ki ñuy bëral suñu nawle te bëgguñu mu yóbbal ñu dara ci bis bi lépp luñ ci mën rek incha allah rabbi dinañ ko ci def ba bis bi réussir comme ni ko ñëpp bëgg. mbër mi tamit ñi koy seetaan pour ñi nga xam ñi ngi koy xaar fan la toll. waaw moom pare na wax dëgg yàlla ñun ñoo des mais moom pare na bu yàgg ndax lépp lu mu war a def na ko bi combat bi doo ko taxaw wàcc na itteem yëpp dem Mbour ànd ak Bombardier ànd ak ñi mu war a àndal ak jëm téeri liggéey fa liggéey bu intense bu am solo bi mu ñëwee tamit ñëpp xam nañ ni li mu doon def foofu noonu caaxaanewu ko mi ngi ci woon bi mu ñëwee fii ñu renvoyé combat bi taxut mu bàyyil tànkam lépp lu mu war na def tamit li ko woon di ko def ba jamono ji fi mu toll nii ñun rek ñoo ci des ak yàlla suñu borom waaw yàlla mi nga xam ne nag moo yor ndam yàlla nañ may ndam. open press bi suba ban heure lay commencé. suba incha allah rabbi bëgg nañ 17h ñëpp teel a ñëw. ndax rendez-vous bi suba lay doon ci 17h. 17h incha allah ànd Papis borom kër gi. waaw dafa génn nag mais ñun ñoo ko fi teewal. borom njëriñ lu bari. mi ngi fi wax dëgg yàlla. nee ko ñoo ngi koy bëgg. baax na incha allah jërëjëf. Pambay Gele ngoog leen bëgg di leen wax ci seen wàccuwaay dañoo ñëw tey ci combat ambulance bi dimanche bi ñu jëm Dakar ñu doon ñëw nag ci biir marché bi nag doon waxtaan ci ak yéen waaw ñooy laaj sa xalaat yow combat bi noo ci gis. booy bi di champion booy bi dafa respecté doomu aadama. lu mu amul rek ci moom la quoi. booy jox na cër. am na caaj mën na bëre. te incha allah bu neexee yàlla day daan. amiin waay waaw incha allah ay du ngeen ko ñaanal da koy daan ndax yéen ay magam ngeen. bilaay day daan kontaan nañ ci yéen lool nag. jaajëf rek jaajëf. waaye mu ne sama jëm maar ci waaw dinaa la takk si kii bi wax waaw. dëgg naa la. mais combat bi tey dañoo nekk ci waajtaay wi dimanche bii di ñëw. waaw tey yow looy yóbbante Matar Mbaye wala loo koy yónnee tey. waaw Matar Mbaye daal li ma ko yóbbante mooy li ko war a amal mooy waa kees yëpp ñu ngi ci ginnaawam. te waa kees li ñuy def nañ ko gëm. waaw parce que lii problème mooy Matar Mbaye fee ni bu jugee kees di bëri ji. drapeau kees day bëre. waaw drapeau kees. moom lay bëre. kon waa kees gépp nañ ci jàpp te topp ci ginnaawam te ñaan na ko yàlla may ko ndam lu seddu guy amul ragal dara kees amul ragal de amul ragal barke borom ba amul ragal kat ki bagage jërëjëf mbokki internet yi ñuy seetaan comme ni leen koy waxee rek ñoo ngi fii ci marché central tey di dox ci dox boo nga xamante ni Matar Mbaye ambulance lañ koy doxal ñi ñëw nag tey ci biir marché bi fas yéene saafonte ak ay fansam
Samba Sarr Baye Modou ay Xaadim mi nga taxawal ci la ñu bokk ñoom seen jàppale ci Matar dépendre ci mbër mi am bis heure bu entraîné ba pare fii lay jaar ci ñoom ñu koy jox seen i conseil di jël seen alal di ko jox tey nag mu jëm ci bis bu rëy ñu bokk ko ak waa Thiès gépp nag ñu ñëw tey ngir échanger te ak yéen pour lan ngeen koy yabe ak lan ngeen koy dolli ndax bu dee wàllu liggéey ndax pare na léegi dem Dakar moo ci def su ngeen amoon kàddu ngeen koy yóbbante lan lay doon. waaw maam grand loolu boo ko waxee da nga wax lu rafet ndax ñun amuñu kenn ku dul Thiès àdduna dafa demee noonu ci ni ku la yëg nga yëg ko te Matar Mbaye dafa am yëg-yëg ci doomu aadama yëg na nit xeebul nit ñun nag kenn moomu xam nga la lu baax rek la nit ñi mën a jëf ci ñun ñu waxal la lu baax ku jëfu ci nit ñi lu baax kenn du la waxal lu baax Matar Mbaye am na respect ci doomu aadama am na yëg te coful nit fu mu la romb day dagg yitteem yëpp ñëw ba ci yow nuyu la jàmm sante yow ñun nag li nu mën mu nekk ci suñu xol ñu koy ñaanal dañuy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy barke Seydina Mohamed loolu la nga koy ñaanal ñun mais àdduna bi yëpp dañ jàpp ne mën leen a am dara ci Garga 2 waaw loolu moom ay wax la rek Matar Mbaye fu mu mënta am dara amul ndax day entraînement te respecté na doomu aadama waaw kon kooku fu mu mënta am dara amul dañuy ñaan suñu borom nag muy maye yàlla na ko may mu sedd guy waaw mais lan la ñuy wax autorités yi dëkk ci dëkk bi nga xam ne toujours jàmbatu waa Thiès mooy dañu néew doole trop par rapport ak ñoom ci ay xeetu jàppale ndax ambulance ba fii muy toll ñuy wax ak yow amul kenn koo xam ne ku ko tegagun loxo la lu dul yéen ñi nga xam ne yéen la yaakaar yéen ñi nga xam ne yéen la am ci mbooloo mu bari war a topp ci ginnaawam bu mu fekkoon Dakar. waaw loolu moom dëgg la parce que Thiès moom côté moom dafa des Thiès daal man li ma fi gis daal moom suñu amee bis dañuy ñëw song si jaam ñi pour wax ak ñoom mais bu nit ñi amee bis duñ leen taxaw te loolu du yoon àdduna nag ku la nekkal nga nekkal ku la nekkul doo ko nekkal loolu moo fi ne ndax koñ ba mu dëkk am na politicien bu ko dëkk war naa mën a ñëw gestu ko téye léppam Ndakaaru foofu la wuute ak Thiès waaw loolu rek moom mooy suñu problème fii ci dëkk bi ñun te gars yi dañoo war di gestu nit ñi suñu wootee seen bis nit ñi gestu leen loolu moom mooy dëgg waaw na ñoom ñëpp ñëw taxaw ko jàppale ko jërëjëf mi ngi noonu kàddu yi Khadim Diouf la woon nekk supporter ci ki nga xam ne mooy Matar Mbaye ambulance mais également ci mbëri Thiès yëpp laay wax parce que ku ci am bis fii nga xamante ni mooy marché bi di ñu koy gën koo xam ci mbëkkante ñoom ñëpp fi la ñuy ñëw ñu jël seen alal di ko échangeante ak ñoom di leen ko jox kon ñoom it kenn du ñoom kon Khadim mi ngi noonu yi ñuy suivre à travers Merveille TV ñoo ngi fii tey ci marché central àndandoo ko ak suñuy rakk nag ak suñuy jarbaat ak ñëpp ñoo nga xamante ni rek ñuy dund làmb la ci biir Thiès ci kilifteefu nag ki nga xamante ni mooy Safi Dieng nga xam ne mooy magu xale yi tey ñu àndandoo mu def acte bu rafet mooy ñu jublu ci bis bu mag mu war a nekk le 30 juillet fee nga xamante ni mooy arène nationale muy bitu Matar Mbaye ambulance ak Garga numéro 2 mais également muy bisu Thiès nag tey moo tax tey ngeen gis taxawaay bu mel nii champion yi ni ci dëkk bi yëpp jóg Safi Dieng jiite leen ñu àndandoo ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm di ko sàkkuwaat ceew bu baax a baax nuyu gaay yi nga àndal ñëpp jël nuyu bi di ko teg ci loxo Safi waaw mu jàllale ñu ko gaay yëpp waaw du rafetlu lii tamit am na solo trop parce que ñun moom ay Thiès waa lañ bu dul dara tam ay doomi Thiès lañ te ku na xam ne nuñ mel ci làmb yàlla moo ñu nattee ñu bëgg làmb ñi ci ànd ak ñoo xam tamit wax dëgg yàlla tamit ay champion lañ ay mbër lañ ay ndaanaan lañ te xam naa képp ku leen jàppale rek wax dëgg yàlla ñu dem ci kanam kon ñu ngi seen kanam ñu ngi seen gannaaw di ñaanal Matar nag yàlla mu am ndam yal na ko yàlla may ndam lu sedd guy ci combat bi mu jëm. taxawaayu Safi ak ay rakam bëre ba bàyyi bëre wala bawu ko sax mais mun naa wax ni ñàkk am combat la tey mu accompagner ay rakam ñoom ñëpp ndax ñu ci bëri moo leen jiitu ci làmb moo leen ci mag tey taxawaay boobu tey boo amoon loo kàddu boo ci ju dool yi lan lay doon. waaw li may wax lu rafetlu loolu rek Safi moom ku ne xam ne man seetaan naa ko fekkee naa ko man dama ko daan topp naa ko ba taay wax dëgg yàlla seetaan naa ko ba pat bu ne wallahi lazim du lum taxaw sax moo tax ma wax la mais ku baax a ngi nii te lu mu def da ñëpp ko rafetlu 100% Thiès bi bu yàgg la woon mais xëy na tamit yàlla suñu borom dafa am fu mu ko jaarale mu nekk koo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel nag bu baax a baax bu ko neexoon mu bëre bàyyi na banaa damay toog jàpp sama ñaambut mais dafa ëmb ay rakam ànd ak ñoom ci li nga xam ne loolu la bëgg kon moom dañ koy ñaanal yàlla suñu borom li nga xam ne moom la bëgg ci ay rakam suñu borom defal ko ko waaw kon ñu ngi rafetlu taxawaay
autorités yi lañ ciy xaar. waaw ñu ngi woo autorité yëpp parce que ñun moom mën nañ ne bëgg nañ làmb mais suñ loxo jotu suñ gannaaw kon ñu ngi woo autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci parce que tam buñ ci jàppee ñun lañ ko ñun ñi lañ ko ndax drapeau Thiès la ñuy porté waaw parce que drapeau Thiès moom la ñuy porté parce que bu dul dara tamit Thiès ñun Thiès lañ am Thiès lañ bëgg Thiès lañ yaakaar ku dul doomi Thiès na topp ñu la ñun doomi Thiès rek la ñuy topp kon ñu ngi ñaanal Matar combat bi yàlla na ko ci yàlla may ndam lu sedd guy di ñaanal tamit moo daan tamit nga xam ne moom moo des tamit yàlla may ko ndam lu sedd guy ci combat bi ak laay god ak keneen ko am combat tamit mais comme Matar moo xew la moo jëm ci bés boobu moom la basam taxaw ñu ngi koy ñaanal jël ko étape par étape waaw kon ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla may ko ndam lu sedd guy na xam ne Thiès gépp ngi ci gannaawam na ci wane fulla wane ci fayda am ci taxawaay bu mat a mat xam ne ñëpp ngi ci gannaawam ndam waaw du rafetlu affaire bi ñoo tam ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla suñu defal la jàmm gis nañ sa taxawaay rafet na trop loolu am na solo yow ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax jërëjëf mi ngi noonu dafa kaawo